mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tabaski bi nekkoon lundi bu daal di passé waaye nee naa la ñëpp daal di reprendre seen liggéey. Tabaski jeex na yéen ñi leboon tisi dàll yére greffage dem leen fay seen bor yi. bu ñu woo kenn téléphone mu naan vous avez atteint la boîte vocale wala ne pas déranger taal leen téléphone yi te di ko wuyu benn seen buntu kër yi bu ñu leen fëggee na ngeen ubbi bu leen xool nii gis na kii da ngeen ko ameel ngeen tëj seen bunt yéena leboon kenn lebloowu leen neewoon naa leen tabaski benn fan la ci at bi jarul kenn di leb di def loo mënul comme nag yéen jigéen ñi dangeen a ŋàppaaral wëppaaral bu tabaski ñooy ngeen def lu ngeen mën ak lu ngeen mënul pour lan sinap di jaay maanaa jaay affaire ak wujje rek moo leen sonal defante léegi nag tabaski bi jeex na seen téléphone yi bu leen ko def ne pas déranger vous avez atteint la boîte vocale de nangam nangam bu ma ko dégg bu nit ki sonné ngeen xool ko nii ci bët bi xam ne da leen fayeeku si ngeen tëj seen buntu ubbi leen bunta yi wuyu leen téléphone yi fay leen ñi ngeen leboon dañoo soxla seen xaalis waxoon naa leen ne bu kenn leb benn fan la jarta leb defal li nga mën boo jëlee sa yére ba nga tabaskee woon daaw nga fóot ba mu set sol ko yaa xayti mu laanaa kan moo lay wax dara nga fóot sa greffage ba nga am sol ko ku lay wax dara comme nag yéen jaay maanaa jaay affaire defante wujje moo leen sonal bor yi na ngeen ko fay ñi ngeen ameel ñëpp na ngeen leen fay bu kenn fay téléphone am bandi ngeen gajangeer da ngeen di yoreel nit mu di leen woo ngeen def seen téléphone n'est pas dérangé kenn du leen woo ba jot leen tëj sa buntu kër nit ki sone nga xool ko nii ci bët ci loy bi gis ne moom la doo ubbi bàkkaar bor nag gis nga bor ku ko ameel nit ba ilaa yow mi diini dalay topp bor tànka feyoo ko dalay topp ba ilaa yow mi diini ba sa biir bàmmeel bor ba dalay topp fay leen bor yi ñi ngeen ameel dañoo soxla dañu leen a arrangé lebal leen ba ngeen defaru ba jekk am na ci ñoo xam ne ñi ngi doon sinap ak di defiye lañu sol ci kaw ba ci suuf dañ koo leb moomuñu ko dañ koo leb comme nag yéen dangeen a bëri yére bëri dàll bëri greffage te na yéen bés bu ñëw rek ngeen bëgg ne da ngeen di jëndaat ndax lan di defante Sénégal defante rek a ko sonal yoru leen duuli mbaam amu leen compte bancaire ku ci feebar dañ lay ketal dee leen jël seen greffage yu yàgg yi di ko fóot ba mu set di ko takk seen yére yu yàgg yi lu leen ko tee jël fóot ba mu set paase sol ko ngeen na yéen du ngeen def loolu léegi nag comme lu bees ngeen bëgg di jaay maanaa jaay affaire defanteek wujje ñi ngeen leb soxla nañu seen xaalis ndax tabaski bi jeex na ku leboon na nga fay sa bor fay leen bor yi de amul làqatoog nëbbatu sa yaay laay set mu naan nekkuma fi amul ku ngeen di set mu nga ca kër ga ku ngeen fëgg war kaa gis mu ngi ca biir kër ga toog fëgg leen buntu kër ya bu ñu ubbiwul ngeen dajji buntu kër ya dugg fekk ko ca biir mu fay leen far la force doole mbaam yéen a bokkoon ba muy neex safkaani kenn forcé wu leen dala borom bët bu rëy bii sax tegul kenn lu mu mënul ndax sa t-shirt bi sa boo ko solee tabaski ku lay wax ne li nga sol luy sa yoon ci nit boo defee loo mën lan mooy sa yoon ci nit def leen lu ngeen mën ngeen ne du ngeen def lu ngeen mën di leb ñii di ab ñii jël ay prix gu jàmbur ba moto ba këf ko fay leen bor yi nee naa la bu ma jugee foofu fan laa jëm RTS Sénégal la nit dul defar lu ko neex sénégalais yi bon ngeen soxor iñañati seen jikko ñaaw Pape Alé Niang mi jël Wally Seck le chanteur du peuple ki xale yi bëgg mag ñi bëgg ko maire ñi bëgg ko màgget yi bëgg ko ñetta lalu hôpital ya bëgg ko waaye ñi seen xel naqari bëgg ko ñu ne lu tax ñu jël Wally Seck mu joué leen RTS daa mësa am ay vie yi mu am dakaa mësa am ba RTS ba tey ñan lañ fi doon jël ña dem Fayland kan ngeen bëggoon ñu jëlal leen Mati Thiam Dogo wala Madaba wala kan ngeen bëggoon ñu jël ñooñu dem Fayland waa kon bu boobaa ku leen di seetaan
du ngeen bàyyi xale bi xew ci jamono mu woyal xale yi ñëpp kontaan ngeen ne yéen du ngeen d'accord loolu ngeen bon soxor iñaan hypocrite ñun nag ñun faramaareen yi ñun duñu fi nekk naan leen fokk yu madda fokk yu ndax ñun dañoo yaru am éducation de base duñu fi nekk tamit naan leen seen nangam taanu ndey seen nangam taanu ndey seen nangam taanu ndey duñu leen ko wax yéen a ñuy saaga waaye ñun faramaareen duñu leen saaga xam nga lu tax ñun dañoo am éducation de base ñu yar ñu fañ ñu war a yare kenn du génn di leen saaga ndey xam nga da ngeen a réew xamu leen seen bopp lekku leen naanu leen doon ay ban di leen saaga ndey xam nga da ngeen a réew xamu leen seen bopp lekku leen naanu leen doon ay baadoolo duuli mbaam yoru leen ko xeer ngeen yorul ku ci feebaroon mbaa ndog dal la dañ lay ketal ndax yoroo compte bancaire ñun duñu wax ak ku yorul ku sa la nga yor matul duñu wax ak yow ngeen réew impoli bon soxor iñaan iñañati arrogante génn naan fokk yu lu tax Wally Seck joué ñun nag duñu leen saaga ñun dañoo am éducation de base ñu yar ñu fañ ñu war a yare kenn du leen saaga waaye lenn laa leen bugg a wax gis nga Maria Sin may sa bige ngeen bëgg ko day dem ngeen ñàkk koo bëgg day dem jéem leen kaa bëgg te supporté ko sinon seen fii nii xol bi da ngeen di am cardiaque naan leen ndox bu sedd ak glace ngeen seeyal ko amul dara lu ngeen ci mën Pape Alé Niang bu waroon jëlaat kuy jouer sax Wally lay jël te mënu leen ci dara bàyyi leen soxor ak iñaan bàyyi leen bon xale bi lu tax mu leen di déranger jiiñ ngeen ko fi lobi ne góor jigéen la ngeen ne Papa Jow dañ koy forcer moon ta woy xale ba di dem rek ba ngeen daree yàq ba tey dara yàquwul ba ngeen daree yàq ba tey dara ñaawul waaye yéen du ngeen noppaleku nag mu sol fi ba large waxu leen mu sol peew ngeen ne daa bokk ca lobby ba waa léegi yàllan ngeen bëgg nag duñu fi nekk nag ñun naan leen seen nangam taanu ndey wala ñu naan leen fokk yu kenn du leen ko wax ñun dunoo yaru am éducation de base ñu yar ñu fan nu war a yare gis nga nag ku ci moytuwul wàlli yu bi lalay dóori ba ngay bëgg a dee bu yegsee di la dóor kenn du la àtte moytu leen borom ndey du liggéey moytu leen ku ndeyam liggéey ku papaam ñaanal mu am barke moytu leen bàyyi leen bon ak soxor ak iñaan waaye yéen luy seen problème kii woy fa woy yu neex RTS musta am vie yi mu am ngeen na yéen mënu leen koo supporter pour lan da ngeen di gaañu de faatu fa yàllaaw ngeen di def la kama sala naaxira atuy sa sabali bref koo xam ne nii ndeyam ju baax dañuy jooyte ne noppeeguñu moo doon sang néew ya di bale jàkka ya di jënd sijaade ya di def social di dimbali néew di doole yi di bale morgo ya papaam ju baax dañuy jooyte noppeeguñu nekkoon fi lu mu woy téere la lu mu woy nit ñi jàngee ci waa ngeen ne xale bi du ngeen ŋaaŋ mu wadd ngeen génn naan lu tax mu dem jouer RTS ak mënuñu woon jël Pathé ak Demba ak Samba kan ngeen fi gis muy woy à part Wally ak Viviane kan moo fi woy daf fi am woykat kan ngeen bëggoon mu jël Madaba wala kan la fiy jël kan ngeen fi gis kuy woy ki ne la Mambamba mi retraité ngeen bëggoon mu jël wala Soda Mama waa ñooñu sax dañoo kontaan ci Wally nag ñooñu dañoo kontaan ci Wally woy gi mu woy RTS bàyyi leen jàmbur borom ndey ju liggéey danga koy moytu leen xale bii bu ngeen di ko moytuwul da ngeen di gaañu de faatu fa yàllaaw ngeen di def mu ngi woy muy neex muy sañse muy rafet muy takk or muy rafet di dawal oto muy nice kan ngeen fi gis muy dawal oto bi muy dawal kan ngeen fi gis mu takk or mu jàpp ko lu ngeen bàyyi soxor ak iñañati Pape Alé Niang xam na lu mu def de xam na ne ki xale yi bëgg ki meer yi bëgg ki mag ñi bëgg ki ndaw ñi bëgg ki ñi seen xel neexul sax bëgg ngeen na yéen du ngeen ko bëgg fan ngeen ko teg ku ne génn di rendeeku te foo fekk nag ku soxor iñañati duuli mbaam yoru ko pauvreté nga koy bëgg a rey di ngeen gën a dee gis nga nit boo yorul àndoog ma yoro dangay rafetal sa xol bi ndax yàlla mën laa dimbali boo yorul àndoog ma yoro mënoo faj buumu gàcce yi dangay jéem a rafetal sa xol bi ndax yàlla mën laa dimbali may la boo ko deful dangay sonn de boo ko deful dangay sonn dimbali leen xale bii nag
bàyyi leen xale bii mu woyal gaañi moo fi nekk di woy. kan ngeen fi gis kuy woy? kan moo fi nekk kuy woy? amul kenn ku fiy woy de. Maria Sin rek a fi nekk di woy. ngeen ne du ngeen ko bëgg, du ngeen accepter xale bii. ngeen toog fa ngeen toog di ko ŋañ di ko wax ju ñaaw. moom nag yàlla dafa def ne moom dafa am éducation de base, du génn di tontu kenn. te ñun ñii di génn di leen tontu sax ñun duñ leen saaga ndax ñun dañoo baax. ñun dañoo baax, suñu xol rafet, ñu am éducation de base. ñun dañoo baax, suñu xol rafet, ñu am éducation de base. ñun duñu génn di leen wax lu ñaaw. waaye dama ne xale bii bu ngeen ko accepté wul jàmm du ngeen ko am. na fi am xale bii bu ngeen ko accepté wul jàmm du ngeen ko am, salaam du ngeen ko am. accepté leen naaru jaaga mii mu di leen woyal ngeen di bége di happy di enjoy seen life. bu solee garambu bu nga ne gongo, lu mu sol nga ne gongo. léegi sax da ngeen koo wax a wax ba léegi ay garambu ba bi jekka lay sol. te maara gi xoola Wally Seck lu mu sol da koy jàpp. Maria Sin Mbaye sa biige mi ngi am datam yu xeere nag yu mu war a jouer. Allah nar ngeen a dee dat yu xeere ya ca kaw Europe di ngeen dee de. jëm leen kaa nangul bu ko defee li mu am sax yàlla cofal leen ci tuuti. dat yu xeere la am. xale bi bu ngeen ko accepté wul jàmm du ngeen ko am, salaam du ngeen ko am. accepté leen naaru jaaga mii mu di leen woyal ngeen di bége di happy di enjoy seen life. bu solee garambu bu nga ne gongo, lu mu sol nga ne gongo. léegi sax da ngeen koo wax a wax ba léegi ay garambu ba bi jekka lay sol. te maara gi xoola Wally Seck lu mu sol da koy jàpp. Maria Sin Mbaye sa biige mi ngi am datam yu xeere nag yu mu war a jouer. Allah nar ngeen a dee dat yu xeere ya ca kaw Europe di ngeen dee de. jëm leen kaa nangul bu ko defee li mu am sax yàlla cofal leen ci tuuti. dat yu xeere la am. Espagne, Italie, Allemagne, Belgique, Angers Belgique. non foofu yëpp la am ay datam yu xeere. waa bu ngeen ko accepté wul nii yàlla dimbaleen borom bët bu rëy bii xanaa xamu leen ne moom la àndal moo ko téye nii. moo téye ay bànqaasam. borom bët bu rëy bee téye ay bànqaasam. te gis nga nag ku ciy jéem dara yàlla garaaw nag. ku ciy jéem dara booy yàlla jàppala billaay dootoo ko defati. bàyyi leen xale bi mu woyal waa Sénégal mu neex. ngeen ne yéen du ngeen ko def. fan ngeen ko teg? bàyyi leen xale bi mu woy. moo war a woy mooy woy. jeunesse bi moom lañ bëgg. mag ñi bëgg ko, màgget ñi sax moom la ñuy bëgge. te man li ma gën a metti ci ñoom gis nga ñoom ñiy live di wax di saaga yëpp. bu Wally Seck du nekkee seen biir nekk di woy dañuy pooj ba ne saay. waaye dafa am ñoo xam ne seen xol mënta neex. ndax boo juddoo amoo loo teralee sa ndey di rendeeku moo na bu sa xol bi rafetoon di nga am loo teralee sa ndey de. sa xol neexul amoo loo teralee sa ndey yoroo duuli mbaam nga toog di duula ka daye ka fen jàpp nit di ko déstabiliser ak di ko dégrainer. génn leen ci yooyu. bàyyi leen jàmbur bi mu woyal askan wi parce que moom la fi yàlla teg. gis nga nag bu ngeen ko nanguwulee faatu fa yàlla ngeen di def. bàyyi leen jàmbur bi. te man dama ko naw ndax xam nga lu tax moom kilifa la. bi tabaski bi ñëwee dafa dajale ay rakam Aïssa Rasoul ak jëkkëram Alioune Seck ak soxnaam Khadija ñoom ñëpp mu dajale leen ñu nekk benn. fii la ñëwoon ngeen naan papa ji dañ koy forcer mu jàpp rek te wa bàyyi am jom rek di liggéey. ngeen di wax muy liggéey ba créer société tabax R+1. waaye yéen ba ngeen dalee yàq ba tey lan moo fi yàqu? du ngeen may seen bopp jàmm naan tuuti ndox mu sedd mën a am jàmm. bu ngeen ko deful da ngeen di gaañu de. ki yàllaa teye ay baraasam ay bànqaasam yàllaa ko tere teye nii. am leen jàmm te bàyyi xale bi mu liggéey. bu ngeen ko deful da ngeen di faatu fa yàllaaw. sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laanaa waru ko woon a am. a doy na waar.